arbitre ba décidé deuxième 5 minutes ka premier 5 minutes ka faga bane rek mi-temps Bangar Ndiaye Amy Faye ko Boucounda waaw waaw ko fo ndik rek weta Darou Liane Ndiaye Amy Faye ko jega avertissement fa leŋ waaw ata kam loro wa biga ma nun de bilay jale anu ne o fi non de ko ho Ndiaye Amy Faye ko ko Damba Ciss Amy Faye ko Boucounda Ndiaye Amy Boucounda Damba Ciss ma fa Ndiaye Amy Faye ko